su ngeen ko defulee nag lu muy niti àddina yi nga xam ne dañoo amoon seen intérêt ba ñàkk ko di leen diaboliser ak di jaxase seeni xel ngeen defe ne yéen ci nekk continuer leen. Corée du Nord day missile yéen mu ngi ko dàkk ca Washington waaw Washington it missile mi mu ngi ko dàkk ca Corée du Nord. Chine Taïwan Chine wër na ko ndombo Chine wër na ndombo Taïwan te da koy nangu te Amérique noonu na ko ci Chine boo jëlaatee Taïwan maag yow la nan seetaan ba xam Taïwan ak Chine benn réew la. Chine buur la amoon révolution boobu mu ñuy wax prolétariat ba mu jógee ñu xeex maanaam révolutionnaire ya gañ a nguur ga buuru Chine daa dawee ci biir Chine gu mag gi jéggi dem ca Taïwan mi ngi mel ni ñu dàqee buur ci Ndakaaru mu daw ca Gorée loolu naa la ko mën misaale moo gën a sori Gorée nag tuuti waaye ci Chine la bokk. anglais ak américain ya nag far ko ci loolu mu des fa ànd ak lu ma 3 millions de personnes ya nga xam ne ñoo jot na jéggi daw foofa ñu daal di ko fay def am réew te mu bokk ci Chine. Chine ne nag sunu réew duñ ko xar ñaar il faut ñu jëlaat Taïwan comme nañ ko moome woon yaa ngi dégg loola moo indi coow la. Chine di waajal boppam te dina ko nangu te bu ko nangoo Amérique ne day xeex ak moom ci loolu ab xeex bu dul jeex lay doon waaw ay 80 millions ki 120 millions nag mënut a xeex ak 2 milliards surtout 2 milliards yu am armée ba mu doy te di ko defaral seen bopp bu guerre bi mën naa yàgg ngir doole Amérique waaye liy tooy ci moom lay jóge bu jàkkaarloog Chine ak Russie. Russie yi tamit kasaalika naka noonu Corée du Nord kasaalika naka noonu addina baa ngi jëm ci guerre mondiale bàyyi leen ba juma